أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله. kon ñu wéeg yéen ci sun pàcc programme biñ tudde woon dénkaane sëriñ bi dañ koy sukkandikoo ci al majmuhatu sughra di téere bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko dajale woon mu làmboo dénkaane sëriñ bi ak laabireem ak fatwa yu mu doon def ci yenn masala yi ak lettre yu mu doon bind mag ñi yu demee noonu ak firi yu mu doon firi ay alquran yi ak yenn addis yi. kon bi weesu nekkoon suñu fukkeelu xaaj ak ñaar di 12e partie tey ñu war a dugg suñu fukkeelu xaaj ak ñett di 13e partie. jataay bi nag sëriñ bi daf doon leeral huwa allahu zahiru wal batinu. loolu li muy firi ci baat yi mooy huwa moom allahu yàlla zahiru mooy aji feeñ ji wal batin mooy aji nëbbu ji. jataay bi nag sëñ Maxtaar Bintaloo fekke woon na ko mu ngi nekkoon bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar ci gàddaay gi di 1332 dëppoog 1914 ci njaareem. sëriñ bi booba dane huwa allahu zahir wal batinu. yàlla bu dee mbir mu ne danga ko ca gis, mbir mu man di doon danga ca gis yàlla, suñ boroom dalay defal mbir moomu mu nekk yoon wa ngay jaar di wasila wa ngay jaar ba agsi ci moom. bu dee gis nga mbir nag gisoo ci yàlla sa boroom, mbir moomu day mujj nekk kiiraay sa digganteeg sa boroom. kon huwa allahu zahir wal batin, yàlla mooy ki feeñ, wal baatul mooy ki nëbb. lépp loo gis mbir mu ne nga gis ci yàlla, suñ boroom day jaare ci mbir yooyu nga koy gise ngir nga agsi ci moom. bu dee boo gisee mbir nag doo ci gis yàlla sa boroom, mbir moomu suñ boroom da koy def mu nekk kiiraay sa digganteeg moom. ba tey sëriñ bi ñëwaat ci at tawbatu wa shukru, tuub ak sant. sëriñ bi ne dajale diggante tuub ak sant boole leen ñoom ñaar nee na mooy yoon wi dëgg-dëgg. ndax nee na tuub moom dalay fegal lépp lu lay jëme sawara, di la dolli lépp lu lay tax a dem àjjana moom tuub. loolu tax sëriñ bi ne tuub moom day rekki, maanaam day setal nit ki ci ay bon ay ayib ak yu baaxut. waaye bu dee sant moom nee na taxaliya ak takkaayal la. mu dee sant moom dalay ràng ay ngëneel di la takkaayal ay baax kon loolu tax mu ne tuub moom day rekki taxaliya la, di la setal ci lépp lu dul noonu. sant nag moom boo ko defee dañ lay dolli ay ngëneel ay baax ak yeneen yi ñu demee. loolu tax sëriñ bi ne kon nag rekki googu setal la, moom lañ war a jiital ci takkaayal la. ndax nit ki boo jekki-jekkee duy ko fekk mu takk, loolu baaxut. kon li gën nit ki bala nga koo duy goo xam ne nii day bàyyi ko ci ak cant, danga ko war a rekki ba pare setal ko mu tuub ba bàkkaari set wicc ñu doog di ko duy. kon noonu la sëriñ bi waxoon ci diggante tuub ak sant. kon tuub mooy jiitu sant, ginnaaw tuub dalay setal te sant dalay dolli. bala ñu laa dolli da ngay setal sa bopp ba pare ci ayib yi ak bàkkaar yépp ñu doog di la duy. sëriñ ñëwaat ci beneen jataay wax ci meloy sëriñ si ak taalibe yi. loolu nag dafa mel ne dañ koo laajoon muy tontu. mu ne bismillahi rahmaani rahim wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mu ñëw ci laaj biñ ko laajoon mu ne murit bu dëggal dëgg bu bëggee jariñ li muy fas ci ab sëriñam mooy day jàpp ne sëriñ bi moo dox digganteem ak suñ borom. lum ko digal mu def, lum ko tere mu bàyyi, tem am yàqiin mu wóor ko ne ko sëriñ bii nekk digganteem ak boromam du ko digal lenn loo xam ne ni yàlla digalu ko, du ko tere lenn loo xam ne ni amu ci ndigalu suñ borom.
képp koo xam ne nii boo àndee ko sëriñ nii ngay àndeek moom ci pas-pas bii da nga làq njariñ àdduna da nga làq njariñ àllaaxira bépp sëriñ nag boo xam ne nii buy digal ab taalibeem wala mu koy tere amu ci ndigal lu jóge ci suñu borom amu ci ndigal lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nga xam ne ci bànneexu bakkanam dong lay digle wala buy tere ci bànneexu bakkanam dong lay tere nga xam moo ko ràbbal boppam tereel ko moo ko ràbbal boppam digal ko nga xam jotut ndigal lu jóge ci yàlla wala lu jóge ci yonent bi na ngeen xam ne sëriñ boobu dafa réer te day réer li ab sëriñ dëgg day mën a jot ndigal jóge suñ borom jàllale ko ci taalibe bi jóge jële tere jóge ko ci suñ borom wala yonent bi jàlle ko ci taalibe bi sëriñ dëgg noonu lay mel kon bépp sëriñ boo xam ne nii day digal taalibeem ci loo xam ne ci bakkanam rek la ko teg wala muy tere ab taalibeem ci loo xam bakkanam rek la ko teg na ngeen xam ne sëriñ boobu dafa réer te day réeralaate sëriñ bi mu waxee loolu nag mu ne loolu nag laa doon junj ci wax jama waxoon ca Bahru Rajas ne wa wajabat taatu ma yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bi suul min ru'asaai diini zil kamali man laa yura minhum siwal jamaali loolu taxoon ma waxoon ca way wane dafa war booy topp ab sëriñ nga topp sëriñ boo xam ne nii fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam fa la teg tànkam ci képp koo xam ne ni noonu la mel rek ci kilifa yi ñu yor diine yi yàlla ji ñi nga xam ne kenn du gis ci ñoom lu dul lu rafet bi ca jataay boobu jeexee sëriñ bi ñëwaat ci beneen jataay boo xam ne nii day wax ci teggini ab murit mu ne bokk na ci teggini murit bu déggee wooteeb sëriñam sëriñ bu mel noonu ñu la waxoon bu déggee ab wooteem gaaw wuyu ko ak mu rafet ni mu toppi ndigalam saa bu sëriñ bi joxee ndigal mu gaaw topp ko topp yu rafet tem rafet njortu ne ci ab sëriñam mu rafet njortu bu baax ci ab sëriñam du juyoog moom du naa fekk di wane loo xam ne ni gëmu ko sëriñ bi mu waxee loolu nag daal di jàng aaya bi ulaika yusaari'una fil xayraati wa hum laha saabiqun aaya boobu suñ boroom di wax ñooñu de ñooñu ñi nga xam ne dañuy njëkkante lu baax te bu lu baax ñëwee ñoo cay jiitu kon loolu muy tegtal mu cay tegtal rek taalibe bi nga xam ne dafa am sëriñ bu matub sëriñ bu ko digalee rek mu gaaw njëkkante def ko aaya boobu ma nga nekk ca suratul muminuun aaya 62 sëriñ bi daa jàngaat aaya bi saari'u ila maghfiratin min rabbikum gaawantu leen njëkkante leen ci njëggal gu jóge seen boroom ca saaru Aali Imraan aaya 133 bi mu waxee loolu ne wasalaam sëriñ bi ñëwaat ci beneen jataay boo xam ne nii da cay wax ci mbirum tuub loolu nag dafa mel ne ab leetar buñ ko bindoon di ko ci laaj muy tontu loolu tax bi mu tàmbali ginnaaw bi mu tuddee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane li ma lay tontu ci sa laaj bi li ma laajoon ne ma ban caabi moom la ñuy ubbee buntu njéggal ma tontu la ne la tuub moom da ngay tuubal mbooleem bàkkaar yi noo koy tuubale mooy da ngay rëccu bàkkaar yi nga jot a def nga rëcc ko nga yéene ne doo ko defati mukk li des ci sa dund noonu lañuy tuube caabi bi nga xam ne nag moom lañu ubbi buntu tuub boobu nag mooy bàyyi mooy yàlla yépp zahiran wa baatinan moo xam yaa ngi ci biir nit ñi wala yaa ngi ci biir kenn gis la lépp luy mooy yàlla nga bàyyi ko kon ginnaaw bàyyi mooy yàlla yooyu nag zahiran wa baatinan ban caabi mooy ubbi buntu tuub ban caabi moo koy ubbi mooy nga bàyyi di toog ak ñi nga xam ne dañu mooy yàlla loolu mooy ubbi buntu ba boo ko bàyyee rek da nga mën a dugg ci buntu bi nga xam ne dana la may nga tuub gi sell waaye fekk yaa ngi toog ak ñi nga xam ne ay moykat yàlla lañ moom caabi bi jotagoo ci sëriñ bi daal ne ko waaye nag
donga boo xam ne nii taalibe boo xam ne dafa bëgg sëriñam, daa bëgg am ak cofeel ci sëriñam, caabi bi koy ubbi mooy mu topp ndigalam, bàyyi tereem, ba pare rafet njort ci moom. mu ne ana caabi bi nga xam ne mooy ubbi ngir nga mën a bëgg sab sëriñ mooy nga gis ne sëriñ bi danga aju ci moom ngir nga mën a àgg ci yàlla. loolu da ngay wóor ne yow moom lii moom sëriñ bi li tax nga aju ci moom mooy dangaa bëgg àgg ci yàlla. lum la digal nga gaaw def ko te bu ca jiyoo ak moom dara ci zaahir ak ci baatin. loolu boo ko dee def rek dana tax nga bëgg sab sëriñ, ndax bu la wóoree ne kii moo dox sa diggante sa borom, moom rek mooy tax nga mën a àgg sa borom, lum la digal nga gaaw def ko te doo ci jiyoo dara zaahir wa baatin, boo ci saxee danga ko bëgg. kon taalibe bi bëggee bëggu sëriñam, caabi bi ko koy ubbil mooy muy topp ndigalam di bàyyi tereem, rafet njort ci moom. waaye nag bu bëggee ab sëriñam bëgg ko, caabi bi koy ubbi mooy nga mu wóor na la sëriñ bii aju gi nga aju ci moom lenn dong la, mooy ngir mu àggale la ci yàlla, di topp ndigalam te doo juyoo ak moom dara. loolu boo koy def te sax ji sëriñ bi dana la bëgg, ndax dana xam ne kii kat yàlla dong moo tax mu topp ma, te lépp lu ma ko digal mu bàyyi ko ci yàlla, wala ma tere ko mu bàyyi ko ci yàlla, du ca juyoo. kon ñaar yooyu dañoo jege te wuute. kon li nga xam ne mooy tax taalibe bi bëgg ab sëriñam mooy muy topp ndigalam di bàyyi tereem te rafet ci moom jort. li tax nag sëriñ bi di bëgg ab taalibeem mooy sëriñ bi day gis ne taalibe bii kat dafa aju ci moom te yàlla rekk tax, te lépp lu mu ko digal mu def ko te du ca jiyoo waahiran baatinan. sëriñ bi nag ni yii ma wax yépp nag, safaanu yii ma wax yépp nag, li koy tëj, buntu tuub boobu li koy tëj, buntu ab taalibe bëggu sëriñam li koy tëj, yooyu yëpp buntu bàyyi mooy yàlla li koy tëj, yooyu yëpp moom lay wax fii. nee na yi ma wax yëpp nag seeni safaan li koy tëj mooy nuur ciy bàkkaar, def bàkkaar xam ne yaa ngi def bàkkaar ba pare nekk ca bañ koo bàyyi. loolu moom musiba la, loolu moom musiba mu rëy la. kon loolu day nekk buntu boo xam loo xam ne ni day tëj buntu tuub. ak boo waree jëf-jëf ju baax ne xaaral ma xaar ba ëllëg, wala xaaral ma xaar ba ginnaaw suba, wala xaaral ma xaar ba nàngam, loolu tamit buntu la boo xam ne ni day tëj buntu tuub. ak bëgg moykat yàlla yi, ñi nga xam ne ay moykat yàlla lañ, lu mel ne fecckat yi bon yeeg, woykat yu bon yeeg, ñi nga xam ne ci mooy yàlla lañ ne, nga bëgg leen, loolu tamit day tëj buntu bàyyi mooy yàlla. ndax fii yaa ngi leen bëgg moom mooy yàlla doo ko bàyyi. ni ko noonu tamit mu ne ñàkk a topp ndigal ak ñàkk a bàyyi ay tere ak ñaaw njort ci ab sëriñ, loolu képp ku koy def dana tax doo bëgg sab sëriñ moom, wala bu dee da nga koo bëgg tamit bëgg naa fekk la. ndigalam doo ko topp, ay tereem doo ko bàyyi, rafetoo ci moom njort ni moo dox sa diggante ak sa borom, loolu moom day tax doo bëgg sab sëriñ. kon loolu mooy li koy tëj. bu mujj bi nag lii tax sab sëriñ bëgg la, lay teedu am mooy nga bañ a aju ci moom te yàlla rekk tax. loolu moom bu ko xamee du la mën a bëgg, ndax day xam ne kii moom ci liñ naan almarit ci la bokk. sëriñ bi nag jeexale ko ne yii yépp nag li la cay dimbale
mooy nga wéeru ci yàlla jaare ko ci sëriñ boo xam ne nii mooy sa sëriñ bi nga xam ne moo la yar di la tërbiya wéeru ci yàlla jaare ko ci barke moom sëriñ boobu loolu daal boo ko dee def suñ boroom dana la dimbale daal dina wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon loolu moo nekkoon suñ fukkeelu xaaj ak ñett di 13e partie ci téere boobu di al majmuhat sughra di téere bi nga xam ne sëriñ Abdoul Ahad moo ko dajale woon tam làmboo tonti sëriñ bi ak tafsir yi mu doon tafsir leen ci ayal xuraan ak addis yi ak leetar yi mu doon bind mag ñi ak fatwa yi mu doon def ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf.